asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. waa sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj wàllum bayra omarum xaysu laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum bayra omarun xaysu loo leen ci mën a may bismillah. wàllum bayra omarun xaysu nag bayra bu yéeme la waaye nag bayra bu rëy la te dafa am xeetu bayra yoo xam ne mag ñi dafay dox si bayra kase même jamono yi nga koy am sax wàllum am du la yittee waaw moo tax boo gisee lu baree bari du ma ci bëgg a wax yooyu la te ndaw am dafa am njariñ ci ndax tey soxlawuñ ndaw loo xam ne tout le temps day nekk si jigéen ñi di nekk si jigéen ndax réew mi am na leneen lu ko mën a développé lu dul topp bànneex moo tax du ma ci bëgg sax di développé te du ku nekk moo ko fi mën a woote am ko fi mu ko xalaat mu ko sax bayre la koo xam ne nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo su fekkee ndaw li bayreem dafa suuxe lool wala nit koo xam ne day jëflante jigéen ñi lool dégg nga wala koo xam ne dafa am kilifa gu jigéen te bëgg kilifa ga sopp ko moom nag fépp foo nekk jigéen ñi daañ la bàyyi xel man li tax ma gën koo taaye la bind yow mi koy bind sax da ngay seetlu loolu yow journée bi yëpp ci yow waaw te nit boo ko joxee ku sàggan ci njaalo lay dëkk te amul benn sens te dafa am xeetu bayre yoo xam ni ni ngay sangoo yenn xeetu ubbeeku yi mel ni ku ñàkk bayre waaye di am xaalis tout le temps kenn du dégg say mbir waaye ngay am xaalis xeetu bayre boobu nag da nga koy sangoo di am wàllum bayre ci jigéen ñi lool waaye nag wàllum xaalis jamono jooju doo ko am neexut a wax nag dégg nga waaye nag nit boo joxee ab mbir da ngay wax bénéfice waaye conséquences yi bul ko bàyyi ndax man bëgguma ñu may àttee ci bénéfice li may joxe damay bëgg ñu may àttee ci conséquences yi dégg nga ndax man dama la koy wax mu leen nañ nga xam ne carrément lii moom waxoon na ma ko moo tax moom ku koy jëfandikoo tey da ngay am taar goo xam ne yow day dem sax ba yow da lay jaaxal waaye nag taar ga nag da ci dul yow foo dugg nii fekk fa ay soxna yow rek la ñuy bàyyi xel te da nga leen di soxal te da nga leen di amal njëriñ noonu lañ ko mën a defalee jigéen tey buñ ko defaloon jigéen ay kilifa rek a koy xëccoo boo xamee sax mën nañ cee gaañante wala ñu defante ci yu métti ndax góor lu muy xëccoo mënu koo jot rek doole lay utiliser moo tax di ko defal jigéen ñi danse bu rëy la dégg nga te man yii ma ci gis ak bi ma ci yor dafa bokkul sax waaw yii ma ci gis tane na am gis naa ci yu tane nag yoo xam ne yoon yi tane na mais ba tey jii résultat yi bokkul waaw man yii ma ci gis nii yi ànd ak ñaan gi ngay tudd am non bokkul ak omaru xay si vérité man bañ nag ba bu ma koy jox nit sax bañ mu kii sirum moo tax dama koy xool dool di ko jox def ci yi muy ànd ak yëpp dool di ko jox waaye dana saf de wak si yow bu yàggee sax li ma ko léegi waxoon te waa këpp saaware si gën waaye da nga mel noo xam ni yow mujj gi da nga jaaxle sax dégg nga ndax moom dafa am lu ko ci dal ak xaritam moo ko indi woon ab jigéen ji taraangal ko ne ko du bàyyi moom dégg nga am yoo xam ne moom daanaka du yomb expliquer si caméra wax dégg nga te ndaw soosu actrice bu mag la si réew mi dégg nga bu ko tudd ñëpp xam ko amoon na borom waaye daal yooyu jarul tudd mën nga junj sax nit ñi xamaale kan la dégg waaye daal ñi lay topp yow da nga naan man nan laa def ba am ñii sax dégg nga waaw moom nag yombul liggéeyam yombul parce que bëgg naa bu ma koy liggéeyaat parce que maa ngi ko doon liggéey 215 000 mais fii may wax ak yow mu xay su toll àggoon nañ ci 280 000 waaye nii may wax ak yow nii dama ko bëgg a yóbbu si 350 000 daal liggéeyam benn jël na temps ñaareel bi si topp it waru nga ko jox ku ne kon boo ko yombalee ñëpp mën cee jot rek du sotti waaw du gën ndax te gëm naa ni balaa at mee jeex dinaa ko yóbbu si 650 000 yemale ko foofu ba ay jamono ma fexe koo yóbbu ci 3 millions ndax loolu du ku nekk nga ko war a jox wala nga yombal ko ba ñëpp mën ci am accès déedéet waaye tey bu fekkee góor goo xam ne dafa lambu amal lu njëriñ benn nit wala koo xam ne yow tey jigéen ñi bi ñu ko bàyyi xel nga jox ko mu jëfandikoo aja jeex na fu mu dugg moom rek yow rek la ñuy dégg waaw bu fekkee tey jii ne suñu borom dafa dogal nit ki tey day bëgganteeg jigéen ba si yàgg sax yaakaaram di si tas moom dootul neexale waaw ku li waay naan bato dem ba sa kos du ko amantu sax bato day ñëw fekk ay bato kos waaw moo tax moom mu yéem kon koo koy jox rek na nga xam nit ki ba xam nit kuy caaxaan la ak dayoo bayre jigéen yomb na tey bu suñu borom dogalee nit ki bind zuyna lazina kafaru bind zuyna li naasi boole ko benn bu nekk juróom-ñaari yoon boole ko karaw bukki di ko sangoo loolu bayre la dégg nga yooyu dafa yomb tey di nit mën na gën a gars yi léeg-léeg nga gis ku dëgër fit jox ko yow
Omaro Xaysu ay coy sama kan bëgguma wax sax si lii dégg nga waaw moo tax nag Omaro Xaysu dafa doy waaj man gis naa ci lu bare bare li ci am ay téere yi ci gars yi faute kii falsifié waaye dañuy cof ci bi nga xam ne mooy bu mag bi muy Kubra bi dañ cay cof tuuti jël ko booleel ko ci yow ngay sangoo di gis as tuut fekk du loolee waaw Omaro Xaysu dëgg kenn du ko sangoo di toog te gisul dañ lay dar lay lan wanaale man am na ci téere yoo xam ne yoroon naa ko ci gëmoon ni wér na ni Omaro Xaysu la fekk du dara waaw ab mbalit la rek après boo ko xam lii du dara da ngay découragé sax dégg nga waaye bu wér bi moom ku ko ci yor moom xam ne yor nga Omaro Xaysu moom waaw lii léegi te boobu doy na waar boo xam ne du ma wax nag si caméra li muy àndal ay moom nu ma la ko mën a misaalee rek du ma ko wax daal du ma ne kenn dafa mën a kii waaye du ma ko wax daal ni muy ànd ak dégg nga waaye buñ ko booleeg li muy ànd ak moom boolee ko gi muy ànd ak yëpp defal la ko def ko ci butéel mu agsi ñu wax la ni nga koy sangoo nga sangoo ko noonee te dal dina raw ak Sëñ Tuubaa li lay gën a yomb ngeen jéggal ma ci kàddu gi bokk na ci pëy bàkki Sëñ Tuubaa ngeen jéggal ma ci kàddu gi waaw bu nekkee nit ki tey suñu borom suturaalu ko waaw waaye waxtaan dafay indi lu ne waaw waaye man du ma bëgg di waxee noonu waaye bu yàlla dogalee mu doon nit ku bari caaxaan yàlla nañ ci yàlla musal ndax kooku baaxul day yàq société dana bari doom de dana bari doom de te jigéen ju yàlla nattu nga wooyefu bopp ba mu ànd ak yow leneen lu góor mën a sànni ci yow du la doy te waa ji moom te mën na ñàkk kàttan sax waaye laata ngaa jote si waa ji rek lay tàngal sa yaram doo ko xam waaw Omaro Xaysu du lu ñu war a waxtaane média sax nit di ko dégg ndax dafa dangereux dégg nga kooku bu tegee loxo jigéen rek jigéen jaree tooy barki Sëñ Tuubaa junju nag jël na borom xel am na loo xam ne bugguma di ko waxtaan te ku yàlla nattu loo mën a téye sa bopp ngay jigéen nga wéet ak moom la lay tax ngeen sëy sax doo ko tey après ñu la sa xel di door a ñëw kon loolu dafa dansar kon du ku nekk lu nekk nga ci jéem a wax wala lu ne waaye dañ koy jéem a tënk rek ndax li mu jàpp lépp mooy fat ju nisaa yi kulluhun na waaw fat ju mooy pëyu jigéen nisaa yi mooy jigéen ñi kulluhun na mooy ñoom ñëpp léegi nag loolee dafa ànd ak nag yoo xam ne tey buñ ko tëggee ba noppi ba liggéey ba bind ko adat yooyu daal di koy jox nit ki prévenir dinañ ko def waaye nit kay am fulla yi xam ne liñ ko jox lu la jigéen ñi bëgg del tenir sa bopp te moom dafa mel ni looy gën a kii jigéen ñi affaire yi di gën a yokk te loolu nag tey léeg-léeg nit dina la jox bayre fekk seytaane mooy laxasuwaale ci bayre gi waaw xam na ni yow tey wàllum soxna yi ñi ngi ñëw ak doole yaa ngi ci kii affaire yi mel day gën a yokk waaw boo sàgganee du baax fekk nag yow tey foofu nga waroon tànn sa décision xool jigéen ju ci baax nga takk kooku boo ko takkee du la gëme dalay fonk te dalay respecté moom tey jii am na ci siloom bu gàtt boo xam ne tey boo ko liggéeyee 33 génn yow da ngay foog ni yow képp la yàlla bindoon ngay góor waaw foo romb kay ñu geesu kay ay mëkk potu làmpa geesu ba si yaa xarit na bul daanu loolu rek ngay dégg kay waaw kon nag loolee dafa jar a fonk te ñi ngi koy jox da nga leen a war a xam takk ñu doon ñu responsable parce que arme la waaw arme bu dangereux la sax dégg nga waaw mën na yàq famille mën na yàq dëkk kon loolee nag du ku nekk tey mooy tëb ñëw ci ñun ñu jox ko noonu 325 000 laa koy yamaleegum bu nu demee ba ci kanam te xam naa ni du yàgg ab diir lool du yàgg ma def ko 600 000 buñ jugee si 650 000 li ma ko bëgg a def xam naa ni dama koy àgg ci 3 millions waaw ngir ñu mën a stoppé foofu xam ni ku amul doole wala ku ko ñamewul tey du fa mën a dugg dégg nga waaye instant yi moom nañ ko yamaleegum 325 000 ñu dawal quelque temps rek ma xool tey 325 du ku nekk la ñuy tëb jox ko waaye ki nga xam ni yeewoo na ko dëgg expliqué ñu situation ñu xam ni kii Omaro Xaysu dana ko arrangé comme ku nekk si tubaab bi te tubaab bi jigéen yilif ko mu bëgg ñu sopp ko lool dégg nga wala ki nga xam ne tey day jaayanteeg jigéen ñi
mooy ñi nga xam ne ñu jaay cuuraay affaire yooyu daal mbirum jigéen jeex na bëgg ñu sopp leen trop dégg ñooñu da leen di arrangé waaye bu weesoo ñooñu moom ñi nga xam ne moom caaxaan rek a leen tax a jóg moom da ngay moytandiku di ko jox fii ba ku ma woowaat 325 000 du ko wàcc génn na 280 000 bu yàgg na ngeen ko teel a xamee noonu ñi ma jot a dégg nañ ko xamee noonu yombul ku bëgg nga ñëw wut ku bëggul nga téye sa bopp waaw li ma yor or la waaw jërëjëf mucc ak moom waaw kon mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indi loon tey di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ne di nga ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon